Welcome back again to another exciting edition of Leheo Gambia's show here on your favorite TV, that is Jollof Entertainment, as we bring you all the latest information when it comes to everything that is happening in the Gambia. My name is Awaji. Well, today nak ñu ngi ni fi nga xamantene mo nek Master Serekunda, and the reason why we are here it's because ñu ñoo la tan niñi the expenses of life. Like right now things are so difficult in Gambia, or even hard to get. Like for example, so you market with $200 is do la muna satisfy. You cannot have everything that you need. And as well as new letter wallet send opinion regarding the attempted coup nga xamantene it has failed just recently, or just few days back dego nen ko fini, and it's no more a story bo xamantene ken xamuko in the Gambia. So as we are asking them how life it is with the expenses, we also include the topic or a little bit of discussion regarding the attempted coup nga xamantene it has failed. So guys, all we have to do now is just ñu duga ci bir market bi, have an interview, a chit chat, a talk with them, and we see their opinions, or rather we hear what they have to say regarding the two topics of discussion nga xamantene will be, you know, conjoined together. So let's just go in and then have a feel of what's happening in the Gambia. Assalamualaikum ñu Gambia, ma ngi di ziar yi ñep di ñaanal fan bu gudda wër bu yaram ni nga xamane dëkk bi nak mo metti na way nak yalla ko dogal du adna mi afir mo fi ni fepp la Europe ak Africa yépp ay mi ni yépp ay metti way nak na ñaan yalla ah yi mi yalla mi duñ ko mëna fey ñun nak ñu ne fi ñu séré galas bi wa fi mo suñu ko fi lañ amé suñu ko pon dawal yobu ci kër gi jox suñu jobot wa nak ana fi metti na mo metti way nak ñaan yalla dal yalla gën ko oyofal rek la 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 nga fa ne mo waral metiay bi ni waaw metiay bi liko waral moy corona bi rek corona bi passé ni mo waral ciono bi yep wa parce que corona bi mom bimu dem bo legui da afi doxut wa ñi dañuy xey di rabar rabar way duñ am lu xamne mo nañ mo def sun kër gi wa way nak gana yalla non la ko doxale mo diko mëna bañ wa ne ñalla la yalla ñan ñan yalla da yalla diko mëna yombalé dikoy ñi ko mëna meñ xey mëna mën ko wuti waaw ni mu wa non mo demé dal waaw comme yeen ñi nga xamantene comme yeen suñu mag ngeen waaw dekk bi na xare na bo xamantene dem na ba tollu ñu déggane comme am na ñi nga xamantene sa fani rek ñu ngi bëgona you know gene nguur bi fi nekk waaw loolu lu war la ndax lu war dede loolu mu warut gos nguur yi Gambia Gambia dekk jamm la té yoyu su fi amé rek dañuy sonal de Gambia reuyut ak dara Gambia amul doole ñepp dañu wara fexé delu ci Yalla gil mom la fi rek tek nañ ko fi baye yalla ku yalla ngur gum joxe ne mo sa jeex waye gan mom la fi yalla tek nañ ko baye bu yalla jall nguram mu dem ser kene mu tok waye buñ ko jëm xejé mal buñ ko jaxaral jëm yaq rew mi lolou yoonu ko rekut waw Gambia dafa ndaw pour lolou ni nga xamne Gambia sun Gambia la waw ñu ñoko bok ñoo bok ndey ñoo bok baye war ñu am leen luñu wara def lu bon lu xamne ci rew mi lolou baxul lolou mo am no anduma ci ba la nga xeral ñi nga xamantene comme maybe tay ñu ngi tok seen keri naan ñi maybe ñom fail nañ manam comme ñom def jëmuñ ko def nañ ko way soti wut mën na xam mu am ñeneen ñi nga xamantene ñoo ñu ngi seen biir keri diko waja def lan nga am pour xeral ñu ba ñoñu mom kep ci am xalaat bobu tamit bu ko def nango teggi tek ko fele diko lool amu benen jëriñ lool day yaq rew mi day delo rew mi gannaaw ñi li sonna doñ ci kak barke nay bay lolou lolou am beuri njeriñ dekk bi lolou laaju lolou ci dekk bi nay liggey bayyi fi xaal ñuy def kiro ngaay bi amul ben solo ki yamul la fi yalla tek kan amul la fi yalla tek nak ñu ñu ko mëna bañ nañ ko japp ci loxof yu fugu loxofu juroom diko ñaanal fan bu ko wëru geram yu adam baro man aliou ma la ñaanal fan bu wëru gu yaram la ñaanal leg gor gu rew mi gor gor ci nga taxaw taxaw bu deugar nga teeku teeku bu deugar nga xamni ñu sa gannaaw waaw jerejeef waaw jerejeef man jerejeef jerejeef man tam man tam lay ci rek ñepp wa leen di ñaanal fan gu gra yu gënam amen ñu bokk ñu ñu bokk ñepp baax na jerejeef baax na jerejeef waay onku tour bi Alhaji Demba Cissé Demba Cissé waaw Seigne Touba Alhaji ah ok dañ la bëggona la té naka nga gisé dundu bi fu nekk ni ci dir rew ah dundu bi xana jafé rek jafé jafé dal do rek la ko gisé dé wa jamono bi mom outé na yi passé won wa metti na lol da ci ñi nga xamne ñi mel nañ ñu man nga xamne kër yu mag lañ amé wa mbir mom dis na ci ñom trop man dag wa defena trop wa degala comme ñepp xamne ne dunu bi metti na lol té Gambia ñun ñepp ñun ñoko bokka té amon na jamono bi nga xamone sa waxon nañ ne comme maloy fu nekké dañ ko comme price dafa wañé ko way liñ tek ci malo bi ak li nga xamantene mo fa nekkon yo lu naka ko gisé because dafa melni amu dara lo xamantene changement mu fa
ah man ni mako gisee moy nit ñi lañu nax rek pour bëgg ñu kam rek waaw yaakar lo na rek xam nga yaakar mom ku koy def mom da ngay yok muñ waaw lool rek waye gisumuñ amul ben changement bu ci nek parce que mon bes bu ne ma jënd ma la boutique bi ñu opposé fi la day jëndé ma la waye suma jëndé ci week bi suma délu ci waté next week ñu ne ma yok na $50 suma waxé ñu ne ma du yokku fi banjul la yokko waaw légui liñu wara xam moy fan la day joggé lan lañ koy jëndé ak bu ñëwé banjul liñ koy jëndé ak ñi ci marché bi fi liñ koy jëndé ci lañuy xam ndax wa boutique bi ñoko yok wala ñay jaay wholesale ñoko yok su fekké ñi jaay wholesale ñoko yok ñom nguur gi ñom xam nañ ñi jaay wholesale liñ koy indé su fekké seen digënté nguur gi fa la yok yok bi nek nguur gi ñom ñoo wara sét seen nit ñi naka lañ leen mëna dimbalé naka lañ leen mëna jappalé wa bañ mëna xoyofal dundu bi ci seen ko parce que nit tamen bu démé bi xif pour kam ko da fay jafé waaw nit bu démé bi xif pour kam ko da fay jafé da ta lolu mo danaka mo ngi bëgga xew fiñ tolo ni wa lolu ah dere jeuf encore ñu ngi la jajeufal bu baaxa baax way tamit segam yeen ñi nga xamantene yeen ay mag ngeen fi ci bir rew mi ngeen nekkal fi askan bi yeb motax na yeen seen cadeau daf day am solo lol ci ñun legui malaga because da nga gis ne comme fan yi ñu passé rek amna ñi nga xamantene ñom ay takader taxawon nañ sax be bëgga daanal nguur gi manam ci coup d'état bi nga xamantene dañ ko bëggona def way antout légui yow ci mbir bobu non naka nga gisé affaire coup d'état bi ni ñoñu man nima gisé ñom seen intérêt ci bop la ñëk rek du na ci intérêt ci nit ñi lañ ñëk parce que nit ki mbir mo xamé yow samp loko yow kenn so waxé na yow kenn ding ko fa jëlé itamin da ngay sonal sa bop rek wa ndax mbir mom bu ko yalla tuddu ci yow bonna dana am itamin da ngay son rek ki fi nek nit ñi bëgg nañ ko bañ nañ ko li yalla wax na dina ko fi tok rek wa man lolou la gis fan ak ñi xamne ñom ñoo ne ci kërëm nguur gi nañ baye xel ne ay nit ñoo leen fi tek ñi leen fi tek ñu baye leen xel su ko defé ñu ma leena jappalu ci ni ñuy dundé wa man da lolou la gis rek ma kay jërëgën jëf do ku dal al bala do ku ken do men a gambe amu sol ntol fo bata de katu ban ko ko leyatal ha mu sol be borum borna marseto fen be da be jaw yaari fen na man sone ya ja mano da be jaw yaari tulo da be jaw yaari jabo da be jaw yaari ko do fana mu ko soto ban ko be jaari ntol fa be di amula man sa yasim sola sintol ma koy mol bata tare de idin wala karambu ngol be jola na di mbal fana be mbulo ko no da nyino men mama koy la soto batat men ya soto wol dahat par man sa fana nyanta bulo fa musol ka bata bakel ha ni aja man sa be sirim bi musu alata ko la musol le yasindi de ma fa kiol ma sin bar musol siyat ota sa fo man sai ko seyda kunda musol kata gambia musol be ay mako ya en jube bata wartal fo mu alasin tol fanan da hande ha nadi nol fanan mel be siloka fo alasi be futa mel fanan be nyin tamadula modol bije bata ta je ina te fele yol be murundina ndol dol namol be be jikiri wolle la man sai mako du karay bala fasato musoli musol batatal ay makoy so yen comme yen yena ngi nek ci marché bi abé marché kono ha ntol beja so sañ ni because lego la dañ ñew marché nga gis affaire bi yépp das price of des sir for price control e bu ko la do ko ke fo mu nem price control nté ko wal man tara do ko la man tara do ko la hani e man tara do ko la de man sa salan ko price control man tara do ko la car ni be do ko non ko men be jaata kela ja moy kaje moy jeki jeki doron ay ala firi sama ta ya la fa sa en jabobe da men te jababo to wuli kilin keme fula tallu o nyanta kelal sama be da be ser mano ta ta fo wuli fula ha sadam ta ta fo wuli fula nin fi amir kar rais wuli kilin keme sey wuli kilin keme woro wula taw tallu lu be ka sangalal oto price control tol meje do ko la marché kono jan karunte bu keji ma fo fo dol keji baran tol bu keji ja oto nyanta fintile lay musol ma koy na tara no fane taxo mel la fir lal ka wala jaw ya man sa ila mole taxo as france di ama la mole demandi ici fir ici men ko marsandi so samane sira tax tala isaje france fir o keno me alon ko abita bar ni fe ngo fanan tana men na da jaw yat foy france fe laje me alon ko jaw yatal ha okay ha fan yi passé like new lo kungol comme mole ya moy le ko soldar fenkol ila fa comme dañ bëggona gëné baro ha ha so yo as a woman comme jigen naka nga gisee lolu ko wo abetea tale comme amam betea mel lafta khabaro ku deta amam betea ni aje nka amam betea gambia mu banku dinata ma wara to dama ne baro ku deta fa be dan na barol hani to modo baro ta kalam talafa bawo baro e kantaral le soto baran tol man kantaral soto na bungol kon
dole stara sirin nole be mu nyakam puru ni fitina wulta dore dun nanja inin ki dole na yen tolfa yalo sikenol oto mel lafta wokela ndafana be dan le manya na wokela ha kudeta ko yo bula je ni o kedron banko be jakasela o kakelo le samana jamma wara gambia do yatal na molbe fat fatar ton le bija ha kudeta almalen tanka wala rana la kila hormo masake on tol bada na doron ase ko wol data la mol ye doron ay mol diamundi bata baka wo daroke bara atela marata molila ay diamu menika ni e fengol woda menika ji e ka fengol dala fa aba fala wolle taxo tala fir lal kan isaje bu sol fanan sida ha musol batatal kar musol yo marare ni ha prince contre fanay isal safo e ko e fanay la doko woki musol batatal kar musol do le kan dawalo bondi ke la dukaki e ke manyol te balurun dol ke manyol fente bulo kon wol fengol ka dukake barne musol nata je ka yayle yaye fenfen ma bebe serli fenfen ma bebe ser chalonte nie koyonte jabonte tulonte po baron fengo bele be serlin tu oto man safan kew asafa la molie ko ye fengo lu data la molie men ka taxo la mol kan julol ka ya tala ni ya tala firlal fana bele fengo data la la barni ma tala dia tay wuli fane nyame iba wa fere no pras contre fra ni bele do ko la ko dol ka kete kela ni ka tara marse ko ne ka mol ku son son iba jara mol be fengo data la do mandi barni ftol fana be kay ko son so be bulaje men dia tamé do be fengo wa fi la wala ha Abaraka ba Abaraka ngal tentu ngal jeyi almal yal sokayrol almal la pala so la fal gambi almal en tanka setanima ay en tanka katama alna la kila hormod men fana be wula almal be sokayrol je alna la kila hormod president fana asa ko ma filay musul fana njube al safa musul mako yamoy ha ndol bata tal dinna din dol tol la sinda em fana makoy mol bata ta fenda je sangolal ay di amal mol ye fengol data la alama president fana mi la ñaar alama len nabi tank mel be kude ta ta alama len tanka kude ta la banko ka banko alama kay rosial abaraka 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 all right guys we still in Serekunda market and mangi fini ak bro bi nga xamantene tamit momi tam nge def business am so malaika mom num tuda bala ñu duka ci waxtan bi kon may tuda molami molami naka molami sisse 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 ngari So molamen ma bëggon la lay dafa la gisé jafé jafé dundu bi fi Gambia ah jafé jafé dundu yu mom time bi ni ya ñun ñëpp la sonal parce que bagage bi légui dafa sér après so ñué marché nga war ko jaay tim customer yi den néwani ah yeen légui lu ngeen di jaay dafa sér dé wa den ko déwané du ci ñun parce que bagage bi so do ko mëna jëné lu sér after next minute bu nga ñëw ya ko wanté nga bobu tim soko défé sa halis du gena te sa halis du geno tim pour nga muna jene wat bagage bo dafa gena metti ñu ngi ñaan moma government bi ñu helat kom jaay kati parce que ngeen ñun fi fu neega ni dañ lay neega di raba raba rek baña tok ci keer bi rek mota ha nga suñ joge re ñu ne baña ñu ñu trialun am rek ñu delu wat dama la ma fogon yeena de sera sa way apart from lolu li nga walu ama am solo la légi fanni dañ gis na like dafa am soldat yo xamantene comme dañ bëggone ubotro di government of baro so yo how do you see that lu war la o lu warut man mo numu ko gisé lolu warut parce time bi mom jama bu dekk bi am ni coup d'état su amaté dafa melni comme ex président bu fi joggé rek bu mlon def après ñun lolu la ñoo ñu fessal man mom suma sañal mom lolu bu mu amaat parce que lolu man mom suma on helat awma kenen helat am de wa man suma on helat lolu mom rafet lu mako parce que baaxu ci dekk bi so même bagage lu mu ser ser sa ah bagage bi lu mu ser ser parce que suñu président bi mom dafa wa mune comme bagage lu mu ser du ci mom lolu ci wol bi la ndegam ci wol bi la ah war nañ ko mëna understand ñuy dem danka danka maybe changes dina am ci kanam parce que time bi ni dekk bi dafa develop Gambia time bi ni légui dafa over la develop te légui ñepp ay business ku neega na ya xam lo day jëlé ak lo fa bëggati so bo dégué affaire coup d'état bi ni fan lam lay yobu man mom fu moy yow moy tit na mom parce que suma rag no pagu masa wa ko may helat man pour man lol bi ci neega dara de wa xalé yi ndaw la de helat parce que xalé yo xamne ñom duñ mëna daw té duñ xam fa la ñoo dem ñun mag ñi mo wax nga lol su amé mën nañu laahu ben place ñu tok wa xalé yi ndaw yi afta lol dafa mité ak ñom Okay, bana jerejef si wax bi gëreem nañ la bu baaxa baax ñu duggo fo da wëdi interview am tour bi
Abdoulat. Abdoulat. Ndian. Abdoulat no de. Sante yalla ba. Ya ci jambu ba. Alhamdullilah. Okay Abdoulat ñu bëgg la laaj naka nga gisé dundu bi ci Gambie bi fu mu nekk ni. No dundu bi essam wa deug yalla yépp sér dekk bi deugër na xaal amut. Fi ndol ñepp nga joyo. Okay. Ndiam bi doxul timit. Yo ban business nga nekk di def? Ma yor ñebbe bi. Ñebbe. Wa ñebbe la jaay. Okay. So na ka business su ñebbe ba mu ngey dem bu ba. Sante yalla ndang ndang rek tuti tuti wa. Man de dama foko ne yeen ñi na jël bagage diko séra. Non ñun ñun bo xolé ñun ñi jaay ci mbéd mi ño gëna yombalé sax comme ñi jaay ci biir. Okay. Légui Abdoulaye li nga wax lu am am solo la légui ñu bëgg la laaj mbir because ku nekk wone dekk bi dafa metti dekk bi dafa metti so ñu jekki jekki rek toga tamit dégané amna ay soldat yo xamanté comme ñu ngi bëgga gëné Adama Barrow ci réew mi yow lu naka ko gissé manam ci xétu coup d'état la tamit naka nga gissé lolu nonu coup d'état bi nga xamanté né gaay dañ ko bëggona def lu war la wala lu warut ya nga tok fi né dekk bi dafa metti légui lolu naka non lolu mom anduma ci deugantane anduma ci ndax lolu baax suum réew comme comme limi metti metti day gëna metti coup d'état baax suum réew ndax sécurité bi day manki bu baax baax am président démocratie dafa am solo suum réew moy so falay nit su dayo ba neexula bu dëkk bi dëgëré timit baal baal so ñew liko fi tégon su la sé joté ngeen sanel kelen kelen neex ngeen xol ne ki mo tane ci dëkk bi ngeen sanel ay coup d'état mom réew mum am du dem karam ginaaw rek man loolu la gisé mom anduma ci wax dëgg Alright, ba. Jerejef. Okay, jerejef sonis. Turbi. Man awa. Awa contane nañ torop. Yalla bi ban gene ligue. Contane nañ ñing leen di remercier ci li ngeen def ni. Rafet ñi nga rafetlu seen tew fi. Li nga wax ni am solo torop. Ba. Bëgg dal affaire yi wañé ku dundu gi ñepp nga joy xam nga. Ndax fi ndol bu affaire yi séré timit do arranger kenn. Te nit ki limu mëna jënd rek la mëna jaay. Fi ndol ni gis nga jigen ni ay jambar lañ way waccatu ndax jaay mi demu. Okay. Ba fa ko gisulo tamit legole da nga gis ne comme ngour ñoo waxone comme wañu won nañ ma lobbi ak yoyu nonu andi nañ ko ci bir marché bi ana marché bi nga nek ne ana wa price control ñom dañ nepp def sen liggey wala dafa amul sax non man na gisuma lolu xam nga la mo am ba dess manam contrôle bi dafa dess nda yow tay da ngay jëndeli suba nga jëndel lu ko op kon lolu ma geewuma ne contrôle am na fi nda yow mëno jëndé tay nga jëndel tendala ci suba nga jëndel teenti giraw suba nga jëndel tati kon contrôle bi dafa dess su fekkon contrôle amna ñuy xol ñay mi yow mën nga ñëw fi ki gëna yombalé ki gëna yombalé loolu mën nga wamu loolu ba yaakaar na bu contrôle amé ñëpp ñoy tollé price loolu la gëm man ay contrôle amu fi mom okay baana jërëjëf jërëjëf contane nañ torom nañ soxna ci jërëjëf ndale ye salam baye sora okay ngay baye sora mbé konton na bak okay yo inata mo ni nak na xari bi sa bi ah ñewo dem bélé ajubé ñoñala da man ci mo kilim ah ban ko be kolear mbaake la dé ba kolear téléphone be jaxal ni ñi mar sew ni nata ané ni wiri kilim ne sina e mo kale mu ne nduka ndel fa mu kan na ko do won en ka ñew sa ndaka pañol wa fa ni ñi sita ko ndey ñi ñew jël ñim pa ne ñu fa nga san 1500 dollars ani sa mbé sira kunto 500 fo fo ma wa fino ko be ban ko la ko ya ani marsé la ko ya marsan di sol sertat e ser bata la woy telephone ya khal la ya khal ka si janen da mon mum di ja ka ka ca he bar na bu na ko be ko ya am bakel ko be ko ya ne de nyanta am fan kis kis la de ya ko juube mbé marsé o mbakal na nyaami ndew la juube ko kono ha ko be ko ya am bakel nyam fan kis kis de ya kis kis ro ke baka mo be batar nde mu ya fo mu ma fo bata be ke kan ha alma ala ya be so ne ila formo sa bi fi nga ko re jeli gambia fi wa ki de fi da ko indi ma jelo e kana ti dan ka sanja dan ka sanja de ni ramas alright so ham comme niñ ko de waxe re because olof de nga olof ay man soose suma ko waye so jende de wo affaire bi di da toj fi ni so sañ ah lolo kung fula wala fosaba lolo kung fula fosaba so molia moy kone comme soldat lolo il takabaro jindi ibe mune fo woti abati yatale wala amam betia ah jamba wa ah yala mbele kunto yelo mu ka kan kar jaw mbé dunia ko nyaajube no nyonyala mum be keri jam mbé ajube le ko le anyi mbé keri ne mol batata le mol bata bata dem batata marsandiso marso mandiade nuna muye mira janna ina ta bi maaji e jam fata nyola de
fa fanya duwa la fa doron alma ala ya be sonya kila hormo alma banko nya alma sola kairo alma sola teben kambena fitina ko alma ala nim badi mi sol mod be ki sama kila na saibo hormo to al nim be bonya sabo kam ha marsandi sol bokole yar o ka baraka alma fana na do ko alma ala ya yirwa alma al fana sambala nyato kila hormo to na ala ya na be so sima yala anin jata kende anin harje firum banko nya la kole ya ala mari alma ala ya be so ne yani kila na saibo hormo baraka wa be konta na bake baraka. Okay guys, we're still in the Serekunda market. I just want you to excuse my Mandinka day, because the kind of Mandinka I'm speaking today mom moy lolu, so I hope that you will understand. I'm standing here Itodu to Kumbakonte. Kumbakonte. Ah, Mbe Ibo town. Ibe Ibo town. Ah. Kumbakonte, so binu bi meti na de. Marché. Marché ba marché ba kul. Marché kay, marché dafa sonna. Dafa sonna de. Marché ba kul. Bi inte kyaro, kyaro afo bi. Afo. Afo. Ngata de su likili. Ahena man ko do fang bondi, mamari ko do fang bondi. Ahena lar nga kalas. Sule yamara mbe kontine no yami dimbal yo sokon. Nde ngenta mona sambala dimbali andu fonga du ko kenga sambana dimbali sinkro to nyato ngin na sinkro to fonga na sinkro be ndingon lebul bar dimba dindi mesal ni nati kam mo manata fonga fe mon dinga sa kanga dila nge gisorendi sura ni masu do abe ko ni masu do mbadi le nyadi fo mbe mbam ne kila dalen fonga su ndun su yaron to kela yo banko yim safa adam baro ko banko yim to nyato nyato ya ko liar banko yim ko liar hanu dal su likilu ni nadun tan ni nyewo sang imali han fe meson fon ibuka son son la wala ibuka fe meson son jabodun da o jabodun bibila ke badin fula ke badin fula ka fula talu silan ta du ko la dim bita muso men de ko le kenya ne bita muso lu ha songo sen ye non non mai tara fanna fanna ni amay ko ni la sona to ibuko manu ila la fanna fanne ko ni la sona ibuko manu silan nyenta ko ma fula banko lo ko to di banko ni defi de ko na to na abrim moto le mu a trafic la ino a dawo dal mu a fengo fenne mo wadu ku nya bele ko yarni pat am nga sonu ya so sa ni ala ni masé ko hana ama almang press ko kontro so roja wala so nya di mbaka je mbaka je press ko kontro so roja mo be fambul men diati me kat ila mar san diso ni ala nya me ko men diati me ko lekel press ko kontro be amun imuta no nya do ke o mo nan wala mar press ko kontro ni mo so ko fengo fenne ni mo so ko ya nya firo do ne be fan so ko ni ra ni ro re me ne kala ko la ko wuli wuli fuda ni lo do me ne nyi ko na ko ne wuli lu kontrol on ci banko kam mo kontrol kontrol ti han kani ba nyin kani ba meso ne ngol fon ka dionke han ku kya sa mo ni asam bi han talu ni asam bi kret abaka synchro fon si nun do ni ku kya sa mu fula fo ni mo sa as synchro synchro ba han synchro han gi ni bar karo assassin bar bi ni ku kya sam bi talu bi abaka ko han mo fon se ka fay ma nyen ne banko kan banko de kolyar ne def la bibi la la bi banko de kolyar ne bi banko kan ta sunu yare ha banko de kolyar ne bi masuk bi banko de kolyar ne perso yang hadam baro nyen ta musul nyen ta musul gu yelal ay musul sen ben tuya ya ya moy le ko il afaka coup d'etat nga moy le nga moy bar yal ma ala ya be sunu ndi ha ala ma ala ya be sunu nakay ro min ta ala ma ala woki fo nga fen ko dem banko de du no dalen banko kan ni banko mal fa banko les musulmo musul ni start ni da jamoto musulme ke balu ali mamolu ni wolu ya kunda wo kunda jamo jamo sulo ye bulola ko ali mabanko tanko na kayali mabanko sumal amin place au place mo de sulo place au me ngon ko de banko ibe dindum me son me ja dindo dolte borno ni ko da hadama dum kumbon de abi don ko le fon ko la kan mo moy ko ronga ni banko abi don ko le ko la kan banko mo kayra banko di man ke sumas bi banko ha ali nga dum dum ndo la ma banko tan kunna kayra bar haram baro nyanta diamu lay bo siray diam musuli musul de batar net musul ni dum de batar net soko ni meni kengul fatadu ni meni kengul fatadu dum bar be gulo kon munan mo saba abi e gulo kon ibo dangi na nyaadi le o dangi na ko yalal anyanta feri kala dum bal la nyanta feri kala meni kengul fata anyanta feri kala ay makoy haram baro ya gulo fay ko ku tan banko kan ni banko fon fon tay banko ka banko de colère ne def la de colère hana samoto ni wasere bi samoto bi ka fon ke nasaba ke melu hani ha walu walu ni de walu san bi ka fon ke mewor ke mewor banko de colère ay nga ali ay hada mboro musol gi bay musol sen bentuya musol ay musol sen bentuya okay ay bala faso de musol bar hada mboro bala faso de musol am bala faso de musol yi di musol gi hado men bi fala men ke ngul fata be kumbola de wosi de mondo mo sot lolo ka kini banko tabi yalo di mbako te yado o mu kayrole wonta kayrati amante kal murkilo ni basone be kal murkilo ka fon delsi mo
waye mom tam num walu am solo la te ku nek degal nako mbir mi metti na lo ci bir rew mi according to mom num ko waxe yet still ñu ngi raté ñi sen opinion ci ñu ko jajeufal bu baaxa baaxa ba lu ñoy def rek moy let's just go in to dig in more opinions. All right, let's go. Yo mbal konté ba almal fa ke ken dabal almal firna almal fa neñ place wala ita america almal so kelali alkara ni ko taatu ñam ñoya police fa rembe do ko men li banko ko ñam lo ko ko leata police le tilimbal ya men na jang atilimbal ya ko le ko police ko ñap mo ni ka mo lipo ka kaso fay mo le ka fo ha da mboro mo mbo kalam ba ka kaso fay mo le ka da mboro mbo kalam du ya mo le a fo ngamenga de ngamenga nya men da da mboro ka kaso fay mo le ka ni banko ka kaso fay mo le ka o man koy de ha o nyante kelele bang banko ali ngado mon do ngasindi kayro la ko wada man la filmo man la fi banko ka banko do ya tan di ni wolor ngi to bornu la ay ala dia mu nday banko ay musoli gubay musoli fel yam inshallah am dolle kat de kat fa bari nga fay wara katan fel ni nga len ta fay la ha ni nga len ba fay udipi nga fay udipi ah todima sedi bojang sedi boja sedi bojang ko mo la me okay so de la bugona la te like kolea indubi nyadi la banko ha ci ani firo firo ndo mu ngene njaayo de metan ngene njaayala silang ay sangitan ni fensi sila mari bagaso fa nambe nyamente ni agi dinto fa nyamen ka wa fu le nyama ah ni misal fe ni bi ya kenye kem wuli kilon so mani ko wuli fula fa nani na sa mo kemé lulti bi so ma ba ke kemé wo kemé woro business o ka gi nyamen to fa ka wa fu le nyama do bi asa sonia do bi asa ko len to fa nambo do bi sa wa fi mbi ka fe mbo ndi ni ni aya man ta do na do bi ni nga fe fe na ma fe so ndol an na su su don sa stoje ma do bi nga dol ta so be so be nga dol ta fe mbi ka so je kan defan kun ko la sa boto min tal kemi fulan o la la ma ro ko doka da si kemi wuli kilin kemi lula dina wol man fe so je fu wuli kilin ma na kemi fulu la je nga de bi fan ka te batun ko fa bi na bara man na okay. Amari man la ha price ko bu ka na ye ning fen ko price wo ke jube hani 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 dol min dia te mi ke la baka so wa fulu nya so okay comme fani ni rek dego nañ ne Adama Barrow so mo dol laftaka bondi ning banko ning ala president ya so ite ye mune fo langam bo fo lolu non sa fefe non na sa fefe banko na ay nyamen ntolu ba tole bulokol ni len tole la nyame mbelala wol nyam ni ente ni enke santo ngata santo ni enke duma ngata du ntolu bo ntolu bo si yo dak le bawo mo bi ka lin to fon la ka fi fi fon wol ma abarka ba ngi yo fani abarka ba ke to di ma du awa awa ge e te mun do ma tin do ma konto mu awale ato awa konto ngi ge fana fano le ma oh fani abarka ya mo alma plaso kafula alma le sawoke tani na alma le asoni ale kila horomo fonin ke ya alma le ya kunto kayro kono mo fani betal na alma tani na asoni ale kila kanu horomo alma le sawokali alma le sawokali kila horomo rasul horomo ginol horomo sallallahu muhammad sallallahu okay jeureujeuf gaay comme ni ngeen ko gissé rek ñam bi yaangi nono neex lool pour ébé and you can see lé lu ñu def rek mo nek let's just go
Okay, guys, thank you so very much. Dig again all the opinions regarding the topic of the discussions today. It was really, really interesting. I really had fun. And guys, I hope you too have learned a lot from all the interviews that we did today, all the discussions, because it's really important to know what is happening in the Gambia. There's an opinion, see, definitely speaking, it's up to, yeah, it's up to the level. But para kay poko xamna da nga deglu da nga xamna yeah exactly ñi li mo la nekk di dal and li mo la nekk di affect. So listening to this video, maybe there will be a solution to all of these problems. The dega na tam the opinions regarding the attempted coup bi nga xamantene was or was planned to take place in the Gambia, but unfortunately it has failed. So as a nation, as a Gambia man, always remember Monica, like, let's stand for peace, let's pray for peace, because suñ amé jamm rek lolou mo ñu mëna yebbu kanam. So jamm lañu ñaan ci bir Gambia té xamna né yalla mu ñoo dëgg lu nañu ko jox. So a big shout out to channel out to yeen yi nga xamantene sa soore yeena nek di Setan Jollof Entertainment TV. It is your girl Awaji signing out. Until I come on your way next week, bye bye.